asalaamaaleykum gars maa ngi leen di nuyu waata di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport channel. Sadio Mané l'international sénégalais gannaaw ndaje mi nga xamante ne doon na ko amal ak njiiti réew mi kii di xibaar dal dañuy wéral ne moom kii di Sadio Mané gannaaw bi mu génnee foofule ca palais de la république dal dinañ rotal ay kàddu yi nga xamante ni dal dina koy waxtaane ak ki nga xamante ne mooy njiiti réew mi bokk na ci lu aju ci ay projet social yi nga xamante ne mu ngi koy amal waaye itam lu aju ci wàllum sport muy tàggat yaram moom kii di Sadio Mané nee na waxtaan na ci bu baax a baax ak kii di njiiti réew mi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar kii di Sadio Mané dal dina joytu ki nga xamante ne mooy njiiti réew mi li nga xamante ne mu ngi ko doon ñaxtu ni ki fan yi ñu weesu muy mbirum terrain yu bon yi nga xamante ni moo ne ci réew mi waaye nag njiiti réew mi daf ko dal di rassuré bu baax a baax ci wàllu googu leen ndax dal dina koy xamle ne dal dina koy xamal ne day état bi dal dinay teg ay projet ngir tabax ay stade yu am solo ci réew mi te it stade bi nga xamante ni jamono ñu ngi koy tabax foofu la ca Diamniadio fileeg ay weer ci kanam dinañu ko dal di ubbi nee na njiiti réew mi dal dina koy xamal ne mois de février 2022 ci la ñuy dal di ubbi stade bi nga xamante ne mooy stade bu Diamniadio maanaam ci la ñu koy inauguré moom kii di Sadio Mané lii la daal di xamle gannaaw bi mu génne ci ndaje moomule bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar le 22 février 2022 muy fileeg ay weer ci kanam ci la ñu dal di maanaam inauguré stade bi nga xamante ne moom la ñuy tabax foofu la ci Diamniadio ba tey kii di Sadio Mané dal dinay waxtaane ak njiiti réew mi lu aju ci wàllum ay projet social ku ne xam ne ni kii di Sadio Mané day yëngu loolu ci wàllum social ndax kat bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi tabax na lu toll ni ay école wala hôpital fële nga xamante ne mooy ca Bambali di dëkk bi nga xamante ne fa la cosaano ak yeneen i mbir yi nga xamante ni moom kii di Sadio Mané mu ngi koy def foofu la ca fa mu cosaanoo te loolu yëpp ne na projet yooyu yëpp waxtaan na ci ak ki nga xamante ne mooy njiiti réew mi lii daal lañ mën a jàpp ci li nga xamante ni Sadio Mané waxtaanee na ko ak njiiti réew mi li ci gën a fes comme ni leen ko waxee muy stade yu bon yi nga xamante ne dal dina koy jàmbat te état bi dal dina koy dégg te it dal dinañu koy rassuré bu baax a baax ci wàllu googule stade boobule sax nga xamante ni jamono yi moom la ñu tabax ci Diamniadio kayiti xibaar dal dinañu wéral ne li ñu ci dugal ci ay koppar dina toll ci 155 ci ay milliards buy téeméer juróom fukk ak juróom ci ay milliards dinañ ko dal di dugal ci stade boobule li muy jël nag ci ay place bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar dina toll ci 55000 places maanaam juróom fukki junne ak juróomi junne ci ay place stade boobule ñuy tabax ci Diamniadio dina ko dal di jël comme ni leen ko waxee mois de février muy 22 février 2022 ci la stade boobu ci la ñu koy dal di inauguré bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. bitim réew équipe nationale bu Espagne gannaaw bi nga xamee ne jamono ñu ngi ci wàccaayu Euro bi te amagum lu toll ci ñaari cas ci li nga xamante ne mooy Covid 19 muy Diego Llorente ak ki nga xamante ne mooy Sergio Busquets kayiti xibaar yi wéral nañu ne. équipe nationale bu Espagne bi tey jii dal dinañu leen ñàkk yi nga xamante ni jàpp nañu ne amaana dina leen musal ci feebar bi comme niñ leen ko waxee ñaari cas la ñu amagum ci li nga xamante ne mooy Covid 19 bi te euro bi sax tàmbaleegul li waral na ba jamono yi kayiti xibaar wér nañu ne tey jii ñoom ñëpp dal dinañu leen di ñàkk ngir mën a mucc ci feebar boobule. Real Betis dal dinañu signé ki nga xamante ne mooy Rui Silva moom nag international portugais la moom gardien la bi nga xamante ni mu ngi jógee fële ca Granada. jamono yi sax moom Rui Silva moomule mu ngi ak squad bu Portugal maanaam di joué ji ci li nga xamante ne mooy euro bi 27 ans la am nag dal dinañ jógee fële nga xamante ne mooy Granada dal di signé ak Real Betis di équipe bi nga xamante ni ñoo signé fan yi rek ki nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly kon ki nga xamante ne mooy Rui Silva dal dinañ signé contrat wu 5 ans ak Real Betis. Barcelone gannaaw bi nga xamee ni kat dal dinañu signé waat ki nga xamante ne mooy Emerson ni ki fan yi ñu weesu dal di koy jëlee fi nga xamante ne mooy Real Betis googule moom kay di xibaar yi wéral nañu ne dal dinañu koy saam teg ko ci marché bi moom Emerson benn semaine la defagum foofu la ca Barça waaye ñu ngi ko tegaat ci marché bi ngir jaay ko Inter de Milan jamono yi intéressé wu na loolu ci ki nga xamante ne mooy kii di Emerson ndax kat ñu ngi bëgg ki nga xamante ni amaana dina mën a remplacer kii di Achraf Hakimi mi nga xamante ne mu ngi ci diggante Chelsea football club ak Paris Saint-Germain kii ko war a remplacer nag buñ sukkandikoo ci kii di xibaar mooy Emerson bii nga xamante ni jàpp nañu ne Barcelone dina ko jaay niki fan yi ñu dëkkmal mbir mi yemul foofu la kayiti xibaar yi wéral nañu ne Junior Firpo Samuel Umtiti Philippe Coutinho Matheus Miralem Pjanic ak Martin Braithwaite yépp Barcelone saam nañu leen teg leen ci marché bi ngir jaay leen. ba tey ci transfert ki nga xamante ni nag mooy kii di Sergio Ramos bi nga xamante ni moom contrat am ak Real Madrid jeex na 35 ans la am moom capitaine bi kayiti xibaar yi wéral nañu ne FC Séville ga mu jógee woon daal dinañu ko ubbil bunt yi moom ki nga xamante ne mooy Sergio Ramos daal dinañu koy ubbil bunt yi ngir mu war a mën a delluwaat foofu la ci Séville bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi nag FC Séville gi nga xamante ni fa la ñu ko formé daal dinañu koy tegal contrat wu juróomi at moom ki nga xamante ne mooy Sergio Ramos ngir mu war a mën a delluwaat foofu la ca FC Séville. ki nga xamante ni mooy Gabriel Jesus bi nga xamante ni moom attaquant wu Manchester City la nekk international brésilien moom nag kayiti xibaar daal dinañu wéral ne Juventus jamono yi ñoo ko bëgg ngir Manchester City daal di leen koy abal
ñu daal di leen koy abal ci saison bi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal moom ki nga xamante ne mooy Gabriel Jesus bi nga xamante ni temps de jeu am ni ki ren ji dafa daal di woon wàññeeku loolu foofu la ca Man City kon Juventus jamono yi ñoo bëgg ñi di Man City daal di leen abal ki nga xamante ne mooy Gabriel Jesus. ki nga xamante ni nag mooy Robert Lewandowski moom kay di xibaar daal dinañu wéral ne jamono yi daal dinañ ubbi bunt yi ngir war a mën a génn foofu nga xamante mooy Bayern Munich. kii di xibaar nag daal dinañu wéral ne Real Madrid bokk na ci club yi nga xamante ne bëgg nañu ko bu fekkente ne mënuñoo signé kii di Erling Haaland wala Mbappé dinañu demal ki nga xamante ne mooy Robert Lewandowski bi nga xamante ni kii di xibaar daal dinañu wéral ne jamono yi ubbi na bunt yi ngir war a mën a bàyyi Bayern Munich seeti feneen. ki nga xamante ni nag mooy Raphaël Varane moom kii di xibaar daal dinañu wéral ne Paris Saint-Germain ñoo ko bëgg a signé moom Raphaël Varane. Paris Saint-Germain ak Manchester United jamono yi ak Chelsea football club yépp ñu ngi ci xëccoo bi waaye kay di xibaar wéral nañu ne Paris ñoom daal dinañuy xóotu lool ci li nga xamante ne mooy dossier boobule. Real nag jamono yi li ñuy laaj mooy lu toll ci 60 millions d'euros muy juróom-benn fukki millions ci xaalisu euro gannaaw bi nga xamee ne Paris Saint-Germain ni ki démb rek la ñu daal di officialité transfert kii di Wijnaldum tey jii ñu ngi ci dossier wu kii di Raphaël Varane. Transfer News Live dafa dal di dellu si waat ci transfert ki nga xamante ni mooy Samuel Umtiti ak kii di Clément Lenglet kayiti xibaar dal ñu wéral ne ñaari joueurs yi yëpp séentuwu ñu ne ni ki déwén dinañ leen gis foofu la ci FC Barcelone ndax ñoom ñaari défenseurs yi yëpp kayiti xibaar dal ñu wéral ne Barcelone pare na ngir teg leen ci marché bi ngir jaay leen muy Samuel Umtiti ak ki nga xamante ne mooy Clément Lenglet. Barcelone gannaaw bi ñu ñàkkee ki nga xamante ne mooy Georginio Wijnaldum kayiti xibaar dal dinañu wéral ne jamono ñu ngi ci dossier kii di Lorenzo Pellegrini nekk international italien di évolué ci club bi di AS Roma. Barcelone ñoo bëgg signé ki nga xamante ne mooy Lorenzo Pellegrini buy sukkandikoo ci kayiti xibaar bi di Mondo Deportivo moo ko dal di xamle jamono yi nag ñii di Barcelone ñu ngi face compétition seen diggante ak Liverpool ak Atalanta ñoom ñett ñëpp jamono ñooy xëccoo ngir mën a signé ki nga xamante ne mooy Lorenzo Pellegrini di évolué foofu la ca AS Roma. ki nga xamante ne mooy Alvaro Odriozola moom nag jamono kayiti xibaar daal nañu wéral ne moo nekk joueur bi njëkk bi nga xamante ne kii di Carlo Ancelotti fi mu dëggee tànkam Real Madrid rek dafa ne soxlawu ko ndax kat jamono yi moom kii di Ancelotti mu ngi tànn joueur yi nga xamante ne ñoom la pare ngir liggéeyal foofu la ci Real Madrid waaye ki nga xamante ne mooy kii di Odriozola moom Ancelotti daal dina koy wax lu leer ci teel daal di koy xamal ne moom bokkul ci planam na uti feneen fu mu dem kayiti xibaar wéral nañu ne ki nga xamante ni nag mooy Odriozola amaana dina dem fële ci Italie club bu mel ni Napoli wala Inter de Milan waaye Real Madrid moom amatu fa place buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar ndax ki nga xamante ne mooy Carlo Ancelotti dal di ko wul soxla ci palaam foofu la ci Real Madrid. Dani Rose moom nag ancien joueur Tottenham la kayiti xibaar dal dinañuy wéral ne Watford bu Ismaïla Sarr gannaaw bi ñu monté ci English Premier League bi ñu ngi waxtaan seen diggante ak ki nga xamante ne mooy Dani Rose ngir war ko mën a yóbbu foofu la ci Watford. Euro bi moom daal dinañu koy tàmbali tey ji joué nañu match bu njëkk bi doxoon diggante Italie ak Turquie waaye nag Italie dafa dal di duma Turquie 3-0 la ko dal di dóor kon Italie dal dinay am victoire bu njëkk ci match d'ouverture bi nga xamante ni tey ji la ñu ko doon amal Italie moo dal di dóor Turquie 3-0.